bi nga xamanteni moy pay sayyidina al-imam al-mahdi muntazir sallallahu alaihi wasallam ñu fassene dugg ci lo xamanteni manam dañ ci bëgg boole li nga xamanteni manam moy li nga xamanteni dañ ci mëna wara mëna sax jaamu yalla li tax ma wax lool moy rassemblement bo xamanteni niñ ko wara tenir moy fair play da def na ni bu ñu woyé fair play def na ni moy jamm jamm yoyu tay ji ci lañ leen woyé yeen ñep kenn ku ci nek rek man ñu su wuy ci ni yaakaar na ni lool mo doon suñu cadre te lool moy seen cotisation lool moy seen participation ci tournoi foot place bi nga xamanteni mom lañ jëm ñu tubé ke nak ku tedd ki muy suñu xarit di suñu soppé ñu doylo ko yaakaar ko muy al hasan ciow domi baye abdullah ibnu sayyidina isaaro la ibnu sayyidina imam al mahdi muntazir sallallahu alaihi wasallam muy jëmëju tedd su ñun jo xamanteni mana def na ni yeen ñep par dama xam ngeen jëmëji nga xamanteni mo nek sama ginaaw muy natal bi muy imam hasan mu bëgg mbolo bu dajal lool ci fair play biñ ci toge waxtaan ci ñu am ci ubbe ko muni maangi ci biir a 100% maangi ci kanam maangi ci ginaaw xol lool rek doyna sante yalla di wax ni ñu fassena def tirage bi nga xamne mo ñu fi dajale def na ni ma abdou mi ngi tok sama wet paparan ñu limamu ciow mi ngi sama wet ma sha Allah di len siaré wax di sakku ay ñaan bu wër ci ñom di len ñaanal jamm sa su ne ñu yag fi lo tan ak wër yalla ñu mom jamm yalla ñu yalla jammal kon ñu jublu ci liggéey bi rek ñu def présentation yi ñu xol équipe yépp comme nan ko waxa ndax ñongi fi def na ci loolu lañ wara mëna jublu ñu bayyi ma abdou nga jallal message wala ñu bayyi ala han waaw han waaw nga la wax def na ay say ZB da ngay juk présenté wu da ngay juk taxaw présenté wu non comme ni ñu koy waxe ñom non la lay jëlé AIC ZB merci AIC chocolat AIC canen ANC dafa am carré final mo tax ñewul keur gu mak AIC kayor ñewul ñewal bi pel bi jamma gën mayen de PDK family soyen sa jalla bi jugal fi kan la laba rabar rasta ay diso dego kausara arlen ya ngeen jëf gaay nani liñ wara def rek liñ wara def moy jall ci deuxième phase han tira au sol moy deuxième phase bon niñu jiblu won na wa ñu fatelu wat gaay rek règlement yi ñu waxon ci tournoi bi defna amul cotisation cotisation yi moy fair play yar gogu rek
ak jappalante bobu lañ soxla ci tournoi bi bëgg nañ chaque dimanche mu am 4 matchs door mu tok la 16 équipes la mais équipe dañ ko def pool par pool A B C D pool bu nek di nga xam après ki ngay rejoindre bu fekke da nga genn pour dem quart de finale amna carton jaune amna carton rouge liñu bëgg moy ñu respecter arbitre jox leen seen tir respecter juge jox leen seen tir ngeen respecter yeen yi ngeen respecter seen bir ndax benn jëm jo xamanteni manam tay ji ñun ñepp man na sédani dégguñu ko ci dara ci buru muy seeni assane doom abdallah jojju kenn déggu ci benn yoon benn buru ci cameroun ak fu mën ti doon parce que mom jotayam yépp moy fair play kon fair play bobu lañu wodé ngir yalla wara souri lool moy but bi nga xamanteni moy engagement moy corrigation lool moy deuxième partie bi troisième partie bi def na dañu jëm ci tirage au sort ñu xol nak équipe bi kan ak kan moy dajé suñu sétlo bir maangi dafa am pool A sang bi yektul bismillah jamagan mo nek pool A jamagan ni nga ñew taxaw ma mi ngi ni bind nañ ko wa ay ci koor bi fi ngay signé ok merci jëlata ba ñu ngi jëm ci pool B seen lay mom ko jangal de PDK family ci onar na am nak barki ya rasulullah am la ñoo xamni bam am la ñoo xamni bëggu ñu tel leen jël waaw PDK fi ngay signé waaw be ba be wala ndila la ci côté mi neul ayo fay merci la do balan sanga bi man nga bind han diso pool D diso la ngay bind xol pool C non ni ngay def da ngay bind diso seigneur ci wetam non xa ha jangou école fi ngay bind bi ngay bind diso ngay bind ni ngay bind da nga tit yow yaangi lox de taxawel ni ngay bind ni kay bi tedde non ngay bindé waaw waaw non ni ngay def ni waaw non ma ko dem ni mu tok li non ni ngi koy def diso waaw signal ci wat signal fi merci beaucoup pool D dego waaw joxo bindal fi dego ngay signé ba demal c'est bon merci dajef pool mu topo
Pul e. Jana del tel wax ya ko ci bind non genn na ba pare dañ xara touti genn na ba pare deuxième mais tayor tayor ñewul dama li won ku ñewul dama lay genné deuxième pul a mais wota nan legui ni boy bi dafa yobbu malade ki waro ñew dafa yobbu malade wa ki représenter kayor kayor mo genn mo jëm a kayor wa kay fi yow kay wa amul señ gennal benen ñu ya ko won ha Arlen mi ngi jëm pool bay kay merci ñu ngi jëm ci pool non c'est waaw boy bu le mo jumlo way soben ya ko señ na nang respect La baraka mi ngi jëm pool D mais bam xam nga zal moy borom tournal kuy tournal kuy def tournal cameroun te mbolo ko ci bok sa tournal non sa tournal do am xorom mo do ma dem jelik parce que moy xorom ci waaw kan mo stop legui ñu ngi wone ak wa jamaat pool A ngeewal mi ngi pool A illa ilaha illallah ki doomu la meeng la tagatu ya rasulallah moko jur ya xow da nga jappare mom na xol ko ma sana lox de han wallahi ñu ngi jëwat pool B cameroun 2 quart de finale tay degg na dal len door ANC OK gënal banen kala gënal mu kërguma waaw met ah jëfay saw yow man ko da nga dëkk ci kërguma ci bi kër hein ma nga do gis ci kaw suuf Hein? Ah, bon. Ça First station. Damak salam. Mayen 2. Mi ngi yom pool D. Mais gars, Mayen 2 bam. Mo jël premier tournoi bi dé. Kété jëla. Ko bé, hein? Ko jëla. Yeen gars, da ngeen ligi wax. Mayen 2 lu fi organiser ka ben dé ñepp ko man ñepp ngay sét lu fi ñaan lu yag am cabrel ah kanen kanen mo tax do ma ñewul do ma ra ñewul yaay wax ñu may ñew
kanen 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 mais gars luñu def nak légui ci équipe mom rek mo fi tagawul dé mais kayor déjà né nan boy wara ñew dafa yobbu yaayam dafa hein OK kanen non sa way mu may imposer bolu dof kausara ñi nay xex kausara kausara yow yow ñamur nga dëkk wala bolu dof wala ki kausara ku ne kausara pul pul sey da nga tit be be eh alan non kausara be pul be le ka be pul be waaw kama le ka a ah da nga bëgg ma limar ka kané mo gëna lay ñaan kané bu amé yu mëna kané mo dem chocolat chocolat gaay ñom la mëne ndër dooron ci kébi final mais daf lay mettre lo sax man mo soñu ñom ñaan ñoo bokka ben pool hein parce que non ñi ñoo lay mëna ñi ñoo man bayen hein gaay ben mo dess yeen ñep war ngeen xam kan mo dess xana kon ci xana chiffre len ZDB gaay loxo way ah bam togo ciow lay do commencer nak parce xam nga lamay problème bam togo dañu tek 300,000 pour les 100 war outil lenen pour yokal len ñu ñaan yalla ñu am 1 million pour tek ci tournoi bi ki gagné ki jël coupe bi am 800,000 ki gagné am 200,000 lolen beug mais bu dañu fatani gis nga fiñu tok ni moy commune cambrène bu yes mom la wax motama bindé ci cambrène bu yes du ciagi nek nak manam samalay day liggéey ci commune bi day tagge commune bi dedet man soldatu dekk bi la barki la ilaha illallah kuma soxla won ci yeen ni ma sambala kay duggal ma fi ma ñew legi li dugg fa mo won li man soldatu cambrène la parce que fi la bok fi la juddo fi la yara fi la magge ba astaghfirullah yof la juddo gaay di day jumbay di day jum day jund wa jum yof la juddo yaro fi ci cambrène ñun ñep ben xar kanam lañ yor muy kanamu ngum Sayyidina Imam Al-Mahdi Muntazir sallallahu alaihi wasallam kon commune bi suñu commune la ñun ñoko mëna jappalé dolel ko ci limu nek kon cambrène bu yes bobu mu woté biñu togué ak mom duñ paté mbeng monsieur le maire ak ñum andal ñom mamour dañ ñu ni sambalay lepp lu cambrène bëgg ñu ngi seen ginnaw peut-être moye man na baña maté mais nañu gëm ni rek ñom ñu ngi suñu ginaaw à 100% nañu gëm lolu kon donc bam pago dafa nek ben message bo xamanteni il faut que ma deurul lek parce que dafa am importance commune bi nañu jappalé wat ñu ngi leen wo monsieur le maire duñ paté ak ñimu and staff yépp 200,000 300,000 lañ tek ci kaw table bi dañu bëgg 1 million yu dañ bëgg 700,000 yu ko compléter pour jeunesse bi gissat seen bop ci développement wu plage bi ndax jeunesse bëgg nañ taxaw am taxaway ci plage bi mais amuñu ku leen jappalé ci côté bobu
but bi nak lool rek moko taxaju ana ban yoon la meuna jappale jeunesse bi pour ñu meuna ubbe ko ci côté yépp nak parce que sport amna lu meuna développer ci dëkk ben mais li ko jitu nak moy comme li ma wax fair play mais dañu sétlu sama wayi sax des fois tout mom xamna tournant ni muy développer fi un match prit day daw ñu jubali ci arbitre bi wala ñu jubul ñom seen biir en bi commencé gañanté yi commencé xex bi commencé match bi day tass lolou ñun war nañ ko russ ah amna luma faté wat muy police passer inter 15 dañu bok ci ñima couvrir pour ñu dem ci plage bi mais duñu ñëw en tenue en civil lañu ñëwé comprendre nga parce que fiñu waron jaar ak ñom yépp jaar nañ fa avant que li di taxaw ñi fi nek ñeñ initiative ci panneau bi yépp suñuy partenaire lañ man day dama xawul jangal ak mais xol ma tuddo commencé tuddo media 7 mi ngi ni bam lay tv API confé bac ñu yor dëkk bi sat bi numu tori ICJ lu best tv xawma ko dé waaw ICJ Cambrène commune de Cambrène moy Cambrène bu yass li waral lool nak makoy tuddu c'est parce que ñom dañu nek suñu ginaaw war ñu mëna jappalé ci liñ bëgg inshallah rabbi légui nak ñu jublu wa ci benen liggéey moy ñu présenté pool yi dëgg mom lañuy ñom lañuy jublu inshallah croisé lan waaw pool A ku genn fofu pool C ngay dajal bam da nga bëgg mu leer pago da nga bëgg mu leer pool A wa da mo fofu la dem ni fofu la dem ni pool A bu génné da fay croiser ak pool C kon benen bi jaruma koy tuddu pool B bu génné da fay croiser ak pool D machine pool yi pool bu nek ñaar ñoo ci génn premier match dimanche moy la ñaata le 19 inshallah rabbi jamagan ak tayor ñoy dajé ñu dem deuxième heure pool B lay doon sama bëdd yi baaxul dé pool B PDK family PDK family PDK family moy dajé ak Arlen moy dajé ak Arlen moy dajak arène deuxième heure yene ngi noté han moy ñu wara jé dimanche pour sé diso moy dajé ak sowen diso moy dajé ak sowen quatre matchs moy am ñi ñu lim ñep dañuy football dimanche non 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 damal continuer rek pool D. Waaw. Dego moy dajé ak Labras. Yéne ngi noté. Dego moy dajé ak Labras. Labras moy ñam moy yeen. Yak Dego yéne dajé alma. Dafa lan dank rek. Yéen mënu leen calculer. Ñu def ko dimanche prochain. Qui est venu? Dimanche prochain. Nouvelle. Hein?
kanen ak kanen ha ngeewal ak kanen dimanche prochain ha dabbi ban la dimanche prochain ban dal la bi ñew bi stop 26 ANC Kausar ak Kausara yéne may dégg deuxième heure kër gu mag ak Tioxalan la ilaha illallah Allahu akbar geejgi Tioxalan ngeen wara sul sulé ko di dougal ay bi yi du mbayende mbayende ak ZB ni rek la do wut ci aduna mbayende ZB barki ya rasulallah moy mat mais ma ngi fatlu ko ma ngi len wax len ni lay mbayende ak ZB cambrin 2 lañu footballé ha ah ki gal la keur gu mak ak Tioxalan cambrin 2 lañu footballé ndewol bi ak kanen cambrin 1 lañu footballé fi ak ANC ak Kausara ANC ak Kausara dañ koy changer ak ki nu tey équipe bi mujjé bi Mayende ak ZB ANC da fay dess Cambrin 2 yeen ngeen ñew Cambrin 1 OK c'est bon hmm parce que li nga wara moy Cambrin 2 ñom ñu mëna top fof organiser ñu suñu tournoi fof Jamagan Kayor dañuy dess fi Cambrin 1 waaw PD PDK ak Arlen dañuy dem Cambrin 2 ki gan la Diso ak Solène dañuy ñew Cambrin 1 Dego ak Labarassa dañuy dem Cambrin kan la wax lay yow fa la do Solène Cambrin 1 yow da ngay dem Cambrin 2 leg leer na ha leer na ci gaay mo bëgguma ñu dugg ci groupe bi ku nekk naan fa lañ ban day lañ fu wolé ak kan lañ dajal bind nga yow wa Cambrin 2 ban terrain moy terrain ana boy bi sax boy bi ngi wol boy ana fi wa mo terrain chamel wa bon dañ ni won Jamagan ak kaw ak Kayor ñu fa wala première heure 3h30 le match bi démarré 3h lañ convoqué parce dañ bëgg jël ben terrain ñu fa wala ndofu match yépp Jamagan ak Kayor ñu dimbal ñu ci lool way dëng 3h wa moy premier dimanche bi le 19 waaw zal mo koy organiser match bobu yaangi deug ñu ko nité dimay waxa tay ngi ni Cambrin moy terrain bi nek bi bi nek ci boru terrain jamono borom be terrain jamono tout moy terrain bi ci gëna yaatu parce que dañuy ragal comme geejgi day changer mu nangou terrain yi mais bu fekke ni geejgi yaatu na man nañ football terrain Kayor hmm man nañ am ñaari terrain ñi dañ football fi ñi football fele waaw gaay mbir ma ngi non bu fekente ni dafa am
10:07 lañu jé ma ñu jox leen ko quoi ha waaw ko bëgg affaire non ah d'accord yow la def direct da ngay montage hmm fédé hmm buma défé fi cambré na bi cambré na la bi cambré na waaw légui ma commencé wat fi ci ginnaw fi la dougal cambré na waaw 10 ans fa la dougal 10 ans cambré na hein waaw non la def ma defé dama def cambré 1 a ci kaw 2 b ma def cambré ño 4 heures lañ len ko wé deuxième bar waaw 4 heures lañ len ko wé 16 heures Ya cambre na ngente. Cambre na. 16 heures. Kille ñala ba taa. Ah 35 minutes. 35 minutes. Amna ñu gaay ñu yakamatu bi. Ku xex. Équipe bu xex. Sur les 100 lañ lay génné. Amuñu dem di wota ay réunion de amul de dañ koy dégg no ñu ñokam dañ koy xol bu amé ben bruit jamm gën yow ngay football ak PDK xoma PDK ngeen histoire da nga yow bu fekk histoire ci yow lu jogé da ngay gën fekk ki dafa jogé feul nak soné yeen ñaan ñapay gën waaw ku togn mom lañuy gënné dégolima la xara mais ñu togn la paré ñeu fekk la feul dox dur la sox ñom ñaar ñapay genn amatul arrangement sama ki toone ki bañ ko dé ba ay ko ngi ci balé parce que ko mom lu mère kanté ñoo xam nañ lool ñun xam nañ lool modé gisoo sen demi-finale bi sen demi-finale bi mo dañu comprendre le bas yow gaay xon yi bu len xon ba yow nit ki ba mu nek glace way ayof lolou mom dañ ci baye xel han dañu ñoom lu mu laccé pour affaire arbitre yeen timit en tant que organisateur yi ñeen mëna waxtaan ak seen arbitre yi lepp ci fair play la dal ak compréhension ni ko Ousmane Lay timit demandé sank ni rek compréhension bi di mëna daw ci bu neex li jottu ko dañ yow dañ lay demandé yow boba timit yow sa taxaway ak joueur yi lan nga leen di conseiller pour nga xamantani bu ko leugé tay ci tension bi ñi wax ni pour dina mëna bessé wu lan nga leen di conseiller pour ñu mëna utiliser pour tournage mëna avancer moy lima wax légui rek comme fair play bi mom question bi mu posé non dafa am importance ci sama côté dafa am importance sen côté parce que moy li ñuy wax rek abdou bu nekké doon arbitre nekk maître de la terrain xom maître de la terrain maître du terrain d'accord han bu arbitre bu nekké maître de la terrain légui bu arbitre bobu taxawé sifflé lo xamanténi yow neexula wala nanga bu ñew taxaw rek nek arbitre nangam dafa am yeen mo yo xamanténi dafa insulté yeen mo yo xamanténi da nga nan li mo raw saga amna nit nak amna nomi waxé ak mom rek day gis bopam
mais ligène yu mel non su amé rek automatiquement da ngay and ak mom ak dal def na ni bo wax tay mom ak dal mom dina la comprendre mais bo ñé arbitre bi nga xam ku melni Ibrahima Lo dama kay ci def fuma jëm moy arbitre bi nga xamantene moy arbitre tournoi bi ak Libas le grand arbitre de la plage moy doomu baye yarma djok ancien chef de village yalla naka yalla yaram do lay leram Libas mom dimul ko am ful ak fayda la ñu ngi outa yeneen arbitre nak inshallah pour ñu mëna gérer mais ñom ñep dañ leen canaliser ba nga xamanteni dañ ñuy jappalé ci côté yépp inshallah ci gatul yalla gaay da ngeen ni poser question ndax may mëna waxal zal gaay sol zal il faut que équipe bi man ko respecter diko sol mo gën ñu ñëw tan résumé ko yaram neen wala ñu sol yéré jaxassane wala ñu sol ay nangam nangam li gëna rafet nak moy muyu lañ gëna ci lañ gëna wo dossard 4ème position la mënul ñak mais j'espère équipe bi fi nek yépp ay ndandana kenn ku ci nek amna mayo yu mëna représenter mais li ñuy sooralé ni comme par exemple bu fekkénté ni mbayen 2 ak chocolat ñu dajé ñom ñaar ñoo ñuro ben couleur mayo fofu lañuy waxe kon donc kenn ki dafa wara sol ben dossard tek ci ko kon donc lool timit xalaat la légui lool dañ ci xalaatat ñu def lu mu gëna gaaw ñu dem jënd ben paire dossard tek ko pour en cas wala ñaar paire dossard inshallah ci gattu ñaar waaw légui ñen ñoy jappalante seen biir rek abal ko mayo chocolat mom chocolat amna 4 mayo ka chocolat ñi kat mayen de ben mayo la muy rouge bordeaux ha ba mais do sa bu fekke ni meunul ñak amul problème mais ñun liñu gënal won may ñu am ñu sol ma wa et puis nañu soralé tournoi yi yene ko mala neexal de ñen la la bu ñu am supporter muy chocolat chocolat nak mo fa am supporter mayen 2 bimu jek bimu gagne coupe bi billahi wallahi taala amuñu ku len yuqul motax bëgguma ñu jël wa ya nangu dogal rek wa mais bam dama am ben dama am way do xam kuñu bolé muy Serigne Bass Imam Bassirou mo ñu bolé ma ak mom muy zal li tax Imam Bassirou bolañu mom la la bëgg findel fi ci kanamu dooma adama yi parce que néna mo nek na jëm jo xamanteni jëm ju ayef bo xamanteni sport rek moko ñor bañ naka ba dafa yor luñ koy wax sa ben groupement bo xamanteni dañ ben am ben espace bu ñuy entraîner man sa def na dina ñu adéré fan yi pour nga tax sama biir bi Bassirou wax ma ni ma ku bax la ku am yar la ku am diina la wax deug yalla ma sha Allah mu insister ni ma samlay wol zal bima ko woyé tim lol la ko wax nek Imam Bassirou mo ñu bolé ndax man duma reer ak ñom ci dara Imam Bassirou ak Hassan Tew ñoo bokk nday ak baye kon awma dara lu may séparer seen digënté ñoo bokk nday ak baye baye Abdoulaye moko jur ya ku ma jaajur la kon ñoo bokk nday ak baye nimay beut jimay xolé Hassan mom lay xolé Imam Bassirou Imam Bassirou moy ku tedd ko xamanteni soxo bo ñewé ba jup jam lay sa xol day sedd guuy lepp ndax mom te pourtant bamuy dogo commencé dañ doon wax naan ki dafa dof wala ki dafa nangam mais tay ñepp nangu nan am deet ñepp nangu nan ni ki jambar la wax deug yalla kon taxawayam bobu ñu koy ñaanal
zal yalla yokko yalla dolli xewal dolli ko sutura yagal ko fi lol may ko xay su bare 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 barki ma mbay lay bu teddal zal nak kaddu yi nga xamne mo joge seigne bass ba tax ñu boole nim ñu boole yalla don lo xamantene dafa ri tax lol kenn bañ xat suñu digënde ndax jamm joj mu la woy tay ni mo nekk ci yow ñun xamuñu ndax mo nekk suñu ndax tay ji yow dañu tok ma mom dañu tok mu sédal lol ci yow kon ku ñooñu dem yoy ñi ngi tok di la bay xel kon nga gëna gor gor lu ci côté bobu gëna yéssalat sa bop ci digënté bobu mom gëna la tax ci barke sayyidina al-imam al-mahdi mu dalal légui nak ma ngi koy bay cadeau bi mu wa mu sa ngi ko tudde rek wa éri mom momu gëna xam li micro yi mom ay bi ko def ko ni ben bi doyna wa assalamu alaykum ga ma len di nuyu bu bax di len remercier ci sen teway sa walay de mo deglu wa sa walay makoy timit nuyu bu bax diko ziar diko remercier bu bax aussi ci wo bi ma fi wo ndax ki ñu boole aussi muy imam bashir makoy ñaanal yalla doli ko sutura doli ko jamm xewal mom do yalla da def daf may baye xel même buma statuer sax bu gisee lu mu warta bu daf may wo ci saasi ni ma zal li ak li limay doon boy des fois daf may wo telephone ni ma kay nga def nangam ak nangam moytul li daf may baye xel lu bari du mom rek ak sang yu bari waaw yaakaarna nak lolu ben furlé la rek ke ni cambérène mom jeune yépp le kilifa yi di baye xel parce que niñu bindo motax waaw bo xolé jeunesse cambérène dañu am yar dañu déggo dañu nek ay way mais bo xolé concept tournant yi gaay di organiser yépp gisoo fi kenn kuñ ci manam ku dekkul cambérène kuñ ci bolé gaay yépp fi lañuy dekk ñu bolé len ci juste pour digënté ri tax gaay xamanté xamni xiro xaju fi ngaayo xaju fi jamm rek fi xaj tournay nak lu gëna bëri gëna bax lu gëna bëri gëna bax parce que lutax ma wax lool moy mënu ñoo dajal cambrène gi yépp manam sambalay tay bu organiser inviter 16 équipes zanjay organiser inviter 16 équipes amaat na yenen 3 personnes yo xamanteni comme ni ma sambalay wowe ni lañ ma wowe téléphone ñom tim dañu bëgg organiser tournoi def ko 16 équipes kon xamari gaay yi ku nekk bëgg lu organiser lool nak dina permettre ñind cambrène ñepp ku ne dina participer bu ko defé ku ne gis ci bopam man koy wax sambalay leg bu may ñew man ko wax mo bayiwon xel ni da ngay tirage jara na ma tok parce que ñu bari dinañ yaakar ni li mako sumbu wala dara te fekk ni yalla xamna ni arab leg la tassek fi ay boy ñu ne deug na xam maire bi da organiser tournoi man len sambalay mo organiser tournoi man organiser mu organiser wa nu parce que suma koy jégon dina am ñu mësu duggal yalla xamna ko mais comme ñepp mënuñ bok di douf ci nak li yep xaju ci tindi waaw gaay neen dañ koy dogate sax mais boba da ngay doon ba do la waaw legi nak nañu bayyi gaay yi nga xamanteni ni ñom la yalla def ñu dugg ci comme niko gaay po waxe ñu suyo ko ci fair play suyo ko ci jam tambale ko ci bismillahir rahmanir rahim budul dara rek ndax sang bi nga xamni mom lañ def ci affiche bi waaw parce que bo naré individuel sax te xamni amna tournoi bi amna kuñ ko tuddé rek yow di nga bayyi wat lepp ci suuf wa donc di ñaan dal yalla na ag ci jamm ak salam sama la ma publicité wala waaw moyen parce que man timi dama jëm ci sama 7ème édition wara def sama finale le 10 décembre digënde kanen la ak mini japo waaw tournoi bobu aussi ma ngi invité ñëpp samblay mi dina ko indil carte soutien bu ngandé mu dugg ci biir gaay japp ci tournoi bi parce que lepp cambrène lay yam rek bu bobu timit tewu timit dimanche inshallah rabbi ñu songu tournoi bi ba kérok ñuy ag ci finale mais limu wax dafa am solo tournoi buñu bëgge mu am doole am buzz am mobilisation moy gaay ñokay jaay ñom ñi ñep ku ci nek seen estate ay 100 et quelques personnes mën nañ ko vi da ngay dalay jaral ngay jël set match dika estate dika partager dika défar lool mo xoy may ampleur mais mëno tok ñu yag rek ba dimanche jot la wo boy san leen ay dossier ñu dem ci nit ñi dañuy faté tournoi bi dang koy moy boss moy dang ka comme lim wax sol ay dossier wala sol moyo di estati affaire bi di estati tournoi bi gaay xamni tournoi amna fo tollu deug ka match bi jot ñepp mobiliser ñi ama groupe bo gis du ñeppay football amna yo xamni mënu ñu football ñom ñu man moy ñew xamba
ñooñu nak ñoo war di ñew parce que fek ñi ngi ñew di xam mat tournoi day am ampleur mo dox ZB exemple la ñew indalé doxam yépp comprendre nga ñoo nak du ben cadre dañuy violence mi dañ ñew pour neexal parce que lepp ko ñu tek ci ginnaw non moy tax boy di bëgg ku nekk di def mbayam do def non yeneen équipe def non soyen bu ñew indi mbabor day may tournoi bi ben buzz ba nga xamanteni ni ku ne da ci bëgg bok xama donc lola amon dumay wax ma len di remercier ba ayo ba monsieur le ministre de football bam gay ay amul benen question bu ñu poser ñu tej maintenant ma ngay wax ki ne ki wax ba dama deug nak ngay teel bam sa way dama deug nak ngay teel bismillah ay wax waaw bismillahir rahmanir rahim ginaaw ban sante yalla julli ci sayidina al imam alayhi salatu wa salam di ñaanal sunu khalifa bay dudu muxtar yalla naka yalla oyofal yeen bi ci kawam ci barke serigne ablay di ñaanal sunu reeni xol ki nga xamanteni duñ ko faté babadan muy serif abdullah di ka ñaanal yalla na yalla yeesal yermandel te wanala kak mamam ci barke serigne ablay gaay ñu wax leen rek defa na ni kaddu yi kaddu ce fatalantere le rek defa na ni ñun ñepp xamna ni soom li ñu taxa boole ci mbir mi defa na ni kepp ku ci bokk rek wax na la ni la li mo tax nga bokk ci moy lan fair play te tamit ñu bokk nday bokk bay defa na ni lolu mo mo ñu gëna yittel quoi té gaay ñun ko doon waxé rek ci réño yéla ñu lé passé sen engagement moy fair play ku fi def lanen ñu dal lay def tamit nanen nga génn ci tournal bi ñu mëna continuer doxal dem lool rek lay ñaan gaay so ñu bokk nday bokk baay comme kay ay doomu cambré lan defa na ni ñu ni neen la quoi neen japp rek to baay yalla baxna bark serigne ablay ya def la ma damay tejni sa ya baana ma damay conclure rek waaw dernier mot di santat set media di santat bam live tv yalna yalla doli sen sutura yaatal promotion yi mu gëna yaatu ci barke sayidina al imam al mahdi muntazir sallallahu alaihi wasallam di ñaanal sunu bop di ñaanal sunu sang di ñaanal wal lubes tv di ñaanal kulim djum di ñaanal ñep yaanal yalla defal jamm ci barke imam bayda mu tedd ñu def ñetti fatiha ñetti ikhlas ñetti salatul fatiha bismillahir rahmanir rahim sang bi da ñu tejal ciitu ya rasulullah Amin.
محمد لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.